asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu bokki Sénégal gépp yi ne ci biir réew ak bitim réew di leen ziyaara di leen balu àq di leen balu àq di yëkkati kàddu yoo xam ne nag doonte tuuti naa ci xam naa ne sax waruma ndax maa gën a fegge ci yoon bi maa ci gën a ñàkk solo waaye sama xol nag moo sot boo mënatuma ko mun ngir ñaari yëf benn mooy sëriñ bii fi ne di sëriñ Tuubaa nekkal ko fi ma xam xolam ak yéeneem ci bindee fi ak ci taalibe bi sëriñ Tuubaa yi xamin mbir mi xew fan yii ba indi coow lii la mu ci wax ak kilifa gi réew mi njiitul réew mi xam ne waxi responsable dëgg la xam gim xam ne njaboot gépp ak njabootam ak fuñ mën a ne moo tax mu waxee ca nam ca waxe xamal ko ne ko li ma lay ñaan mooy bu fekkee nee nga doonul lu sa yoon ne ñeneen a ko séq te egseegut ci yow yàgg-yàgg dana egsi ci yow waaye li ma lay ñaan waxtu bu egsee ci yow wala mu egsi njaboot goo xam ne yaa leen yilif la nga ca man lépp na nga ko def ba mu sedd ndax ñëpp sa njaboote yaa leen boole jaboote loolu mooy waxe kilifa te wax na ko kon nag ma bëggoon rek xëy na ñi am kumpa xamuñu ne sëñ bi wax na ci ba ñu bari di wax ne kilifa yi nañ wax kilifa yaa ngi wax de ndax seeni wax am na njariñ ci kiñ koy waxal kay moo mat a waxtaane waaye ñii ñi ngi wax ca kaw ñii ñi ngi wax ak moom ci suuf te sëriñ bi nag li kilifa war a def wax dëgg def na ko ndax nee na ko yërëm leen te suturaal leen te fexe ba jàmm am loolu kilifa mënu koo weesu ak kam war a waxal rawatina koo xam ne ak lu mën a xaw nee na yow la def kilifa nee na yow la doxali digg ak boromam li ci xol yi nag kenn xamu ko waaye ci saahir si loolu la wax loolu rek lañ mën a jàpp donte mooy kilifa gi réew mi sëñ bi la jàppee kilifa sëñ bi la mu ko sant mooy ñëpp nga jaboote fexeel ba jàmm am ci kon ni ñëpp xam ne sëñ bi def na li mu war a def wax na la mu war a wax na ko kam ko war a wax mu des nag moom président ci boppam ñu xamal ko ne na dellu si xelam bu baax xam ne allahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tanziul mulka min man tasha yàlla mooy buuru boor yi mooy fam nguur jox ko ko soob mooy nocci nguur ci ko soob moo fa ban nguur jox ko te ba mu ko koy jox yéegu ko da koo roof mu dugg ci moom mu yilif ñëpp te sëñ ñu ko bañ donte def nay formalité defe ne looloo ko may loolu mayu ko ndax ñeneen nañ ko doon def te mënuñu ko am kon moo def ci xoli nit ñi ñu nangul ko jox ko seeni carte gannaaw ba mu na fabee nguur gi dugal ko ci moom sëñ ñu ko bañ loolu ba ko yàlla def it seetut ki ci gën seetut ki ci raw seetut ki ci gën i bokk daa seet ko soob rek mu defal ko kon nag delloo njukkal borom boobu yi ci jaamam yi ba yërëm leen bàyyi leen xel ngir yàlla mi leen bind lu mat a bàyyi xel la ni ko sëriñ bi waxee ci naaju ne waraa fii kulli xalqin xaqa man xalaqa lu yàlla bind rek na nga sédd àq yàlla ci mbindeef moomee rawatina nag mbindee doomu aadama da cee raw ndax wala xat karam naa bani aadam wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ci bokk dafa tax yàlla dafa teral doomu aadama kon nag li gën mooy delloo sa xel bu baax te bañ a déglu ñi nga xam ne waxtu wu leneen amee day ne ca gannaaw képp di seetaan ak di ree duñ la mënal dara kon sa kilifa gii nga xam ne moom nga doxal si digg ak sa borom wax na ak yow nee na yërëm leen yëf yi egsi ne ba ci ñi nga yilif solution mënoo koo ñàkk ndax li nga xam ak li nga man te yàlla man loola ko Sénégal gi xam nañ ko xam nañ ne loo bëgg a defar ko loo bëgg mu yàqu yi nga seetaan ko mu yàqu kon nag lii fexe ba mu jag moo gën bàyyi nit ñi di dee mbooloo mu dul jeex nar cee dee alal ju dul jee nar cee yàqu ñu bari ñan cee ñàkk seeni liggéey réeroo gu bari nar cee am yàqonte gu bari nar cee am bañante gu bari nar cee am sosu ci xeet woo xam ne benn lañ woon am xamuñu woon kii lii la kii laa la kii tukkulóor la kii séeréer la kii joolaa la kii nangam loolu amul Sénégal ñëpp doomi ndey doomi bàyyi lañ woon tarixa it benn lañ woon te lii ñu jëm kët bu dëkkut danañ dem ba yàq loolu lépp yàq réew mi te loolu nag dara ci adduna wër la ko jaral xeex kenn waru koo jar
man lijjantiwuma ko tooñ lijjantiwuma koñ tooñ xam nga lu may lijjanti jàmmi réew mi te tëwu la nag solution ba ngay def bëri mi am jàmm bu ci bañ ñàkk ci jom bul jiima bësën bul jiima dëjërante bul jiima dëgër bopp bul jiima wutu bañ lu fexeel bi réew mi am jàmm mooy sa ndam loolu moo ci am solo keneen ku la wax lu dul lii bëgg lu la jàmm